أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala di jullee ko salmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. di dellusiwaat ci baadu wasaaya li muallimi xalaqaatul quraaniya, yenn ci ay dénkaane yi nga xam ne moo jëm ci ki nekk ci géeb alquran, ki nekk ci daara. ñu nekkoon ci baadu ñu nekkoon ci al wasaaya al axlaaqiya ak al amaliya ak imaniya. ci foofu lañ nekkoon ba toll ci tombab juróom-ñetteel, te ñu war a tàmbali ci tombab juróom-ñeenteel. di ñaanal ki nga xam ne moom moo def muzakkara bi di professeur oustaz Sidi Yahya Kunta. juróom-ñeenteel mi mu ne alxersu ala mazhar al xasan. ki nga xam ne moo nekk ci xalaqat quraan yi, kooku war na bàyyi xel tooginam, na am yitte lool ci hindaamihi ci jëmmam, mu nekk anam goo xamante ne ba anam bu rafet la ci solinam, te aju ci bopp beeg sikkim beeg gémmiñ geeg yaram bi yépp da koy war a bàyyi xel. wal ibtiaadi an libaasil mulfiti lin nazar. kon ay yére dafa am solo, mu bañ a sol yére yoo xamante ne bi bu nit na woon duggoon ci daara ji rek, li muy njëkk a def moom mooy danaa ko jàkk di ko xool ba keroog muy génn daanaka. ngir lan? ngir na sikkim ba jaxasoo, wala yére yi mu sol ni mu mel, wala bopp bi ci boppam nu mu mel waaw muy nekkee anam goo xamante ne bi daanaka xawuñu ko mun a xool bu baax. kon jàngalekat day moytu loolu. juróom-ñeenteel fukkeel ba az-zuhdu fi dunya wa tawassatu fiha. moom mooy jàngalekat ci xalqa Qur'an nag dafa war a nekk koo xamante ne bi day dëddu àdduna, waaye diggu doomu ca. day dëddu àdduna diggu doomu ca. wa adamu taalluq bi mataa'iha wa lazatiha wa ahliha. mu bañ a jël yitteem yépp rek aj ko ci neexaayu àdduna ak bànneexu àdduna ak ñi nga xam ne àdduna leen yitteel, àdduna kese leen yitteel, loolu la ñuy daw guddeeg bëccëg. mu bañ a jël ay gëtam, jël xelam, jël yitteem yépp teg ko foofu noonu ba pare bëgg a nekk jàngkat alquran. moo mënta nekk. ma al ilmi bi anna al axda, ànd ak xam ni bi anna axda ma yaxtaaju ilayhi minha lil qiyaami bi daruriyaat al xayaati wa xaajiyaatiha ala wajhil muctadil. ànd ak xam ni jël ci lenn ci loo xamante ni loo soxla la, loo yittewoo ci àdduna, nga fexe ba am loola ci loo xamante ne mënta ñàkk ci dund gi, ak loo xamante ne bi nit ki da koy soxla, ay soxlay boppam lay doon wala soxlay njabootam, alal wajhil mu'tadil, ci anam goo xamante ne day diggu doomu, day yem, min duni taalluq biha, te fekk na jëloo sa lépp sa yitte yépp aj ko ca, laysa munafiyan li zuhdi wal qadaa. loolu nekkul loo xamante ne bi day dàquwante ak dëddu àdduna, waaye nekkul loo xamante ne day dàquwante ak doylu. jàngalekat bi war na am oto, jàngalekat bi war na am kër gu rafet, jàngalekat bi war na am lu bakkanewu ci àdduna, ci yoo xamante ne lu muy soxla la, waaye nag du ko def yitteem. moom mooy ni foog rek man ma am juróom-ñaari kër, déedéet, foog rek ñu am ñetti oto yu bakkanewu. boo amoon benn oto bu bakkanewu bu mun a dox say soxla, loolu doy na ci jàngalekat. waaw doy na ci jàngalekat. lu dul ni bu fekkee ni liggéey bi moo soxla nga war a am fukki oto, bu boobaa nañu am fukki oto. waaye daal lu ci mën nekk lu ne na yem, na diggu doomu, na nekk loo xamante ne bi soxla nit la, waaye bu mu nekk loo xamante ne bi lu aju ci bakkan rek lay doon. li anna zuhda
wa tarku ma la yanfau fi l axira ndax buñ ne dëddu àdduna mooy nga bàyyi lépp loo xamante ne amula njëriñ ëllëg àllaaxira lépp loo xamante ne njëriñum àllaaxira nekku ca loolu nit ki mu tegee ko côté loolu noonu moom mooy dëgg-dëggu dëddu àdduna waaye du wut ñàkka sol yu baax wala ñàkka dëkk fu baax wala jël sa bopp bu ma ko mënoon a waxee sax daanaka xaw a alak sa bopp ci forcer sa bopp ñàkka lekk lu neex ñàkka nangam loolu du dëddu àdduna déedéet loolu bokkul ak dëddu àdduna fukk ak juróom-benneel ba mu ne al muhaafadatu ala al waqt ki nekk ci xalaqal quran day war sàmm wantal ol ak waxtu waaw waxtoo moom moo gën a cher lépp nga góorgóorlu ci waxtoom wal xirs ala an laa tamdi saatuhu illa bi nafin uxrawiyin aw dunyawi na fexe kem kàttanam waxtoom bu mu ko jeexal ci dara lu dul ni loo xamante ne njëriñ ñu jëm àllaaxiraan ca wala njëriñam lu jëm àdduna nga ci waaye nekk ci diggante du lu koy jëriñ du lu koy lor loolu kenn du sànk waxtoom ca loola rawatina nag jàngalekat ab alquran kon ci lan la war sànk ñu koy waxtam ka qiraatul quran na ko def jàng alquran wa samaa'ihi ak di ko déglu wa dhikru na ko def ci tudd yàlla wa du'a na ko def ci ñaan wa tahajjud na ko def ci taxaw guddi naafile guddi wa talabul ilmi ak sàkku xam-xam ndax sàkku xam-xam du jeex ku la tane ci waa daara ji ku ne demal mu tëralab la téere wala mu dimbale la ci masala wala sax yéen a tolloo waaye dee leen di weccuwante ay masala sàngam loo ci xam mu nekk mu daakara boo xamante ne bi dana leen jëriñ yéen ñëpp waaye bu leen jël seeni waxtu di ko def ci loo xamante ne bi benn njëriñ du ci juddoo wa daawatu ilallah ak woote jëm ci yàlla wax ak xale yi tàmbale ko foofu noonu di leen jubbanti wal amru bil maaruf di leen digal lu baax wal nahyi anil munkar te di leen tere lu bon lu safaanoo ni nga ko defee ci daara ji tamit noonu la yelloo itam ñu def ko ci koñ bi wal kasbul xalaal tey fàggu lu lew li nag xanaa day jëm ci ñenn yi nga xam ne daanaka seen géew ak daara faye ko ajowu ca dara ajowu ca def nañ koy métier moo xamante ne bi dañuy am waxtu wu ñuy jàngale alquran beneen waxtu ñu dem fàggu ko lu ñu am ñenn ñi noonu la ñuy liggéey ñi nga xam ne nag dañuy ci fa ñuy jàngale foofu la ñu fàggoo bu boobaa kon ñoom seen fàggu daanaka daal dina nekk lu lew waaye nañ fexe nag ñu lewal ko fàgguñ ko lu lew la ndax ci alquran la jóge waaye nañ ko lewal ñoom moom mooy nañu joxe waxtu yépp ngir li nga xam ne moom lañ leen sant waxtu wuñ ci génnee dara ci seen coobare bopp ci lu dul yëgu kenn bu boobaa kat ñu ngi def musiba moo xamante ne bi mën na tax kat lañ leen di jox ñoom ci seen àq mu nekk loo xamante ne bi am na lu ca wàññeeku ci dagan ga am ci ferñeent yu ci dem yoo xamante ne bi daganul ngir càggante goo xamante ne def na ko te moo ko tey wal qiyaamu bi waajibaatil ahli wal awlaad na taxawee wareefu njabootam wareefu waa këram wareefu soxnaam yi wareefu doomam yi wa xayriha ak ñeneen ñu di ñoom minal umuuril muhimma ci mbir yi nga xam ne yu am solo la yu mënta ñàkk fukkeel bi ak ñaar xidmatu naasi nay dimbale nit ñi nay jàppale nit ñi wa musaadatihim ak di leen dimbale mimma yumkinuhu ci lépp loo xamante mën na ko moom bi lii nin wata waabo na ko àndal ak nooye ak wàcce boppam waaw ak suufel boppam kon jàngalekat buñ ne moom jàngalekat la kilifa la ñëpp fonk la ba tax nga bëgg ni yow moom waratoo def dara waratoo sax jàppale nit ñi ñëpp ñoo la war a defal kañ nit ñi war nañ laa defal ngir xormay alquran waaye yow war nga defal nit ñi ngir seen xormay nit ak seen relation ala alla yatgha dhalika ala
muhimmatihi waaye loolu nag dimbal geeg ni nga ko war a defee bu mu tax mukk mu muur sa yitte yitte bi nga xam ne mooy yitte bu njëkk ci yow muhimmatihil ula yitte bi nga xam ne moom mooy première mbir ci yow mooy say awlawiyat wa hiya at tarbiyatu wa taalim te moom mooy jàngale ak yar kon booy dimbale nit ak di ko jàppale da nekk ci waxtu woo xamante ne bi sa waxtu woo ko mun a defee la wala yenn saa yi nga gis sax ni kii jaat na pour ñu jàppale ko ñëpp jóg jàppale ko bu ñu paree ñu delluwaat ca liggéey ba waaye bu mu nekk loo xamante ne bi moom mooy dominer liggéey bi dimbale nit ki bu ko def yitte goo xamante ne bi day tax mu yàqal la li nga xam ne moom mooy seen liggéey principal te moom mooy jàngale ak yar maa al xirsi an laa yakuna fi dalika ihaana na nga taxaw nag bu baax ba jàppale goo ngay jàppale ak ñi ngay dimbale noonu bu mu nekk doye daal de waaw am na ci ñoo xamante ne bu ñëwee na la oustaz kaay jàppale ma comme ni ñu koy waxee suñu fi oustaz kaay jàppale ma liñ ciy jublu rek moom mooy ni gis ne fi mu nekk nii man de am naa oustaz bu mooy liggéeyloo waaw bu mu doon loolu bu mu doon loo xamante ne bi liñ ciy jublu moom mooy wàccee sa garaat doya dal la wala loo xamante ne bi da lay indil gàcce ëllëg loolu moom jàngalekat du ci dugg moo tax mu ne fii dalika allaa yakuna fii dalika ihanatan lahu aw hadrun li maa i wajhihi bu mu yóbbu ndoxab xar kanam mooy bu mu tax ba fu mu taxaw fu ne dootul mënatee siggi ci kanam nit ñi ndax la mu doon jàppalee këlekat dafa nekk loo xamante ne bi kooko doya dal ko la ci jublu woon te ñëpp xamoon nañ ko kon bu boobaa foofu tamit day muus day daal di taxaw ca yooya kon tey fii lañ yemandi di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko suturaal ñu àdduna ak àllaaxira muccal ñu seytaan te ñu siraatal mustaqim wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.